borom Tuubaa kon xam naa dañuy jox sëriñ bi mu defal ñu ñaan ñu mën a tàmbali liggéey bi bismillah. amiin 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 barke borom Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jël nuyoo bi nag di fa jataay bi Serigne Gab Diouf di ko jox wàcc waaye di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi ba tëdd wér barke borom Tuubaa moom njabootam mboolem njabootu si àll di teew jataay bi man nañ jël Serigne Mbaye Diouf di ko ziar bu baax di nuyu kilifa Nihmatu Rabbal Alamin di Serigne Moussa Diouf ak Baye Sam Sey ak mboolem waa Nihmatu Rabbal Alamin gépp di leen jaajëfal bu baax ci seen taxawaay ay mag lañ waaye ba léegi tegewul seen laxasaay ñi ngi nuyu mboolem délégation yi fi teew ñëpp man cee lim Lambaay ca kanam ci teewaayu Serigne Adama Ndiir ak Serigne Mbaye Diouf ba tey ak ñi seen ginnaaw di ziare waa daayira fédération Safinatul Aman Serigne Ndongo Ndiaye ak Serigne Ibrahima Dieng di ñaari jiw yi teew nañ di ziare bu baax it waa daayira Jaalibatu Maraaxib bu Lambaay di ay ndaw yoo xam ne dañoo bokk ci liggéey bi di ay jàmbaar lool lépp luy aménagement ñoo ko taxawee laata ñuy ñëw di ziare it daayira Maam Jaara yi di ko teg ci loxo soxna Xadi Diouf ak suñu yaay nday seet moom dafa wuute jotaay bi waaye moom it mu ngi ci biir liggéey ginnaaw loolu nag mën nañoo tënk waaw di ziare yi daayira bi ñuy wax soppee Serigne Saliou Diagne xasaay ci teewaayu Serigne Mour Lamine Sène ak Serigne Mor Diagne ñoom it teew nañ ci liggéey bi te bokk ci ñu koy doxal ginnaaw loolu ñu ngi jéggu lu baax a baax ci jataay bi ndax jamono ji xat na ak bis bi ñu génn di bisu gàmm nga xam ne xam nañ ne lépp ay coono la moom daanaka lu sikar ci moom rek day métti lool ci nit ñi ñu ngi ciy jéggul bu baax waaye nag lépp bëgg lu baax ak defar rek lañ ci jublu te it ñu jàppoon ne bis la boo xam ne ñu bëri ci mbokk yi dinañ ñëw ci dëkk bi ñu ne woon kon nañ ci occasion wàlle man koo def ngir mu nekk benn déplacement rek loolu moo sabab ñu sële ko ak gàmmu gi ginnaaw loolu it xam naa ñu ngi ziyaare Serigne Modou Sall mii nga xam ne liggéey bii ñuy fas yéene def lancement bi moo nekk ci bopp bi ci ndigalu kilifa yi nga xam ne ñooy Nihmatu Rabbal Alamin liggéey bi nag dañ koy fas yéene tàmbali tey tàmbali koo xam ne dina ànd ak leeral waaye mën ko tuddee lancement de projet bu ñee lancement de projet nag day nekk loo xam ne lu wër àdduna si yëpp lay doon ba taxoon ñu ne woon nañ def jotaay boo xam ne dinañ ci am ay kaddu yoo xam ne ay kaddu yu kilifa lay doon ngir fu vidéo bi yegg rek fu kaddu yu yegg rek ñu xam ne ñii di jóg ci ndigal dañuy jóg loolu bokk na ci li nga xam ne moo waral jotaay bi tey xam naa bala ñoo sori dañuy jox suñu bàyyi sëñ Sam Sëy mu leeral lenn ci daayira Nihmatu Rabbal Alamin boobu na mu tàmbalee ba fii mu egsi leeral it ñun ñii di ay ndaw dugg ci seen biir li ñu ci dugal mu leeral ko dina ci am solo lool kon dañuy tàmbali loolu ak loolu Baye Sam.
li nga xam ne nii moom lañ bëgg ñu leeral ko moo di lii ñu jàndoor di jumaay Lambaye ji ak Sëñ Tuubaa yi loolu nag la ko sabab moo doon sunu ñetti jàmbaar yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak kilifa gi nga fi nekkoon di bañ lislaam te ñoom ñu bëgg lislaam loola mooy sababu jataay bii di sëñ Bay Cargaan sëñ Aliou Diouf Lambaye sëñ Momar Mané ñoo jógoon dem ci Sëñ Tuubaa te booba dem ci Sëñ Tuubaa yomb waaye ñoom loolu moom defal nañu ko loolu nag indi leen bi ay coonaa ki métit ak yi xamal ne lu nekk xam na ci loolaa war a daan péncum Lambaye bii te wax na ne ngeen bayu dem ci Sëñ Tuubaa dinaa leen ne ñoom ñu d'accord kenn ku leen indi ngir Sëñ Tuubaa loolu ay ngeen pénc nii ba pénc mi am taxaw xesa bi day gudd waaye xam nañ leen ba pénc mi taxaw bala cay xew ca ba ñu am ca ndam liñ ci am ba loolu wéyee waa Lambaye kii ñoom ñoo toog ña jamonoon te jamono joojee ñu xam ne ñetti jàmbaar ñii ne li ñu defal nun am nu payam ndax fii de doonu ko nag ñoom ku fi sëgg di julli da ngay dugg sa néeg di julli mbaa nga seet leneen nooy def waaye fii kon kenn bi taxaw di noo ci jàkka mbaa ngay jëf leneen ñetti jàmbaar yooyu nag ñu wax ne ana ñooñu lan lañ leen mën a fayee ndax suñ jëf juraat ji ñu jëf ba nga am ci liñ ci am ñu ne loolu day kër Sëñ Tuubaa rek moo ko mën a firndeel ñu tudde Sëñ Tuubaa mu nekk bi dunya uxraa comme ni ko Sëñ Abdou waxoon loolu moo sabab kër gi bi ñu sababee kër gi jamono jooja nga xam ne Sëriñ Moudou Fatou Diouf Lambaye la fi dajee ñu dajaloo wax loolu Sëñ Moudou Fatou Diouf mu ne loolu de yàgg nañ ma koy wax rek waaye gannaaw ñëpp ànd na ci loolu bëgg ko danaa ci ànd ak yéen waaye may leen ma dem ci kilifa gi waxtaan ceeg moom muy Sëñ Blas Mbacké ba mu demee ci moom waxtaan ceeg moom mu jox ko ci ndigal mu ñëw woowaat délégation boobee xamal leen ne leen kër gi am ngeen ci ndigal loola mooy sama bés kër gi ñu daal dajaloo woote fi jaayante bu mag boo xam ne Lambaye gépp góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp takku am pas-pas ànd ak passif joxe ci ay nag joxe ci ay fas joxe ci ay béy joxe ci ay xar joxe ci ay libi doori biir yi ci xebal ay montre ay weer ay yére lu ne xew na ci dajaloo ba ñu ko dajalee rek tënk ko la cee di xaalis ñu dajale ko la cee di matériel ñu jaay ko lépp yóbbu ko ci mortaal jaay def ko ba mu xamal leen ne ñu xamal ko ne ko noonu kër Lambaye yi moom kër Sëñ Tuubaa leen bëgg alaaji mortaal ne dinaa ci waakir loo day matériel bu ma leen jox danaa ko sëf ci sa woto andi leen ko fekkee ko soxlaa muy fii ci kër gi ci loolu la ñu nekk ñu daal di dënd kër gi taxawal ko ba mu mel nii mu mel taxawal booba nag jaayante booba nag dugguñu ca ndax ñii nga xam ne moom moo di ca wax di miir bi ko wër maçon yëpp a doon liggéey dañu kenn ku ci ne da ngaa laxasaay indi seen métier wax ne man damay liggéeyal Sëñ Tuubaa séeréwu ma ci dara bu ma kenn fay dara maçon yooyu noonu la ñu def ba ñu tabaxee ba yegg ci def feeraay ñay feeraay loolu la ñu wax dañu dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa duñ ci laaj dara ña nga xam ne ñu yor sengaas ja loolu la ñu wax dañ ne dañ ciy liggéeyal Sëñ Tuubaa fayuñu dara ba kër gi taxaw nii benn dërëm yëkkatiwuñu ko di ko ci fay maçon mbaa ñu ne ko ci fay ab menebar mbaa ñu ne ko ci fay koy feeraay mbaa dara lépp ak jaayante la ba kër gi mel nii ñaari bâtiment ci soowu ñaari bâtiment ci penku terrasse bii ci digg kër gi ak nii bu foire bi ñoo ko fi taxawal Sëñ Blas Mbacké nag ba mu déggee loolu la xamal na Sëñ Moudou Fatou Diouf ne ko sama kër googee dama ciy ñëw xam naa boobu nag ñoom ñëw gi sax diis na ci ñoom wala yaakaar nañ ne xel na dina métti waaye moom ne man jëm kër Thierno jëm ma kër Sëñ Moudou Fatou jëm ma kër Maytu sama kër laa jëm loolaa ko indi fii mu ñëw fii am fi ñetti fan yam fi am mu din na ju lëm na ci di xamal ne leen ñetti fan yii ma fi am ku dégg ne maa ngi Lambaye doo xam lu ma fi indi waaye nag li ma fi indi yàgg naa ko ni ci sama xel waaye nag mi ngi soog a jot sëkk loola moo di bis bu njëkk bi moo dinaa ci fàggul siin maam ya nga xam ne fekkew yoon bii xet ak Sëriñ Tuubaa xeeñu leen woon mooy bis bu njëkk bi dinañu leen fàggu muy seen romb bisam ñaareel bi mooy yéen ñi yor liggéey bi ba liggéey ko ba mu agsi fii
mooy bisam ñaareel bi moom it yéen mooy seen noonu bisam ñetteel ba mooy ña nga xam ne ñëwaguñu loolam la fi sëñ Abdoulaye wax fii muy ñetti fan yii mu xamal noonu nag ne sëñ Touba fu mu am kër ab jullikaay war na fa am ginnaaw jotu ñoo liggéeyal jullikaay la ba kër gi àgg na fii léegi dañuy tàmbalee jullikaay bi daayira bii di Nihmatul Rabbil Aalamiina yooyu jamono moo fi taxaw doon ab daayira 1973 1983 nag kër sëñ Abdoulaye ñëw fii digg fi jumaay ji mën naa ne jumaay ji sax ba tey ndax daf dëgg rek mag ñi daal di wax ne kon nag digal li ñu leen ci kër gi tax ko nga kon dañu daal dugg jumaay ji loolu moo indi taxawal jumaay ji ñu daal ko liggéey ni ko liggéeyee ba mu mel nii mu mel mag ñooñee nag doo rantonee mag ndax ñun ñii li ñuy wax nii néew laajuñu ko kenn mu dina ko nettali ñun dañoo ànd nag ñooñu doon liggéey loolu ak a dox loolu ñun dañoo ànd nag ñoom di ko ne jumaay ji ak kër gii li ko taxawal moo di dëkk bu ne dafa amoon jawriñ ju góor ak jawriñ ju jigéen ñuy laaj par àllarba suñu laajee ba weer dee ñu wax ne dëkk bu laajal na bu indi bis sàngam bu ñu dajalee loolee ba mu dajaloo fii lim boobee ñu faat ko yóbbu ko ci mootaal di ko jël matériel ba jumaay ji àgg fi mu àgg kër gi àgg fi mu àgg léegi nag yàlla dogal na kër gi ràpp na jumaay ji gis ngeen ni mel te nun ñii yoroon liggéey boobu nekkal toog suñuy mag yàlla dogal suñuy mag fatu loolu laa neex yàlla nu des fi di saytu liggéey boobu di ko saytu baag si fii léegi nag nun dañoo mage bu ñu doon ab jant dañuy wax ne noo ci takkusaan waaye nag yàlla dogal na am nañ ndaw yoo xam ne bindoon nañu jamono mooy ndaw yi nga xam ne ñoom la ñu yëkkati liggéey bi teg ko ci seeni loxo ñun ñii ñu doon ay mag toog di leen xool ba xam pas-pas ba nu aman ak yére ja nu aman ak itte ja nu aman ak ñàkk yam doon ñàkk suñu liggéey ndax lu ne dégg nañu ko bii dégg na ñii dañoo nanguta liggéey ñii dañoo dof dëkkuñu ci réew mi amuñu fiy bokk li lépp dégg nañu ko ci waaye lépp dañoo gëman rek xam ne sëñ Tuubaa lu liggéeyal te yàgg rek ay nit nañu loolu mooy bésab tey jii nun daal magal na bu ne ñu ngi nii jox jébbal nañu leen liggéey bi ci seeni loxo ñoom nag yeesalaat la ñuy def yeesalaat nag boo koy def dina am noo yeesee mooy lii ñu uuf danañu leen wax na mu leere ak lañ ca jublu bu loola nag mooy li nga xam ne moom lañ ci doon leeral wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Baye Sam kàddu yi leer na kon ñoo ko déggandoo cosaanu kër gi ak jumaay ji ci làmbaay ak ñi nga xam ne ñoo ko taxee woon di daayira Nihmatul Rabbil Aalamiin ñu jamonoonte woon ak sëñ Mourou Fatou ak sëñ Madji Ndiaye ànd ak pas-pas liggéey kër gi am ndigal sëñ Abdoulaye liggéey jumaay ji bu ñu liggéey ni Baye Sam waxee ñu leen doon dajalee xaalis nga xam ne pas-pas dëgg moo liggéey kër gi doon nañu joxe ay nag ak i fas ba ci ay weer ci montre sax doon nañu ko joxe ñu ko doon jaay di ko def ci kër gi ba loolu jàllee it ñuy def dëkk bu nekk ñu teg fa góor ak jigéen ñuy laaj indi ci kër gi ba kër gi léegi fi mu nekk kon nag ñoom seen jaan wàcc lañ war a def yépp def nañ ko buñ déggee ci biir ay waxame nee na dañoo jël liggéey bi jëmal ko ndaw ñi loolu nag lu ñëpp war a bàyyi xel la te bañ koy def fii lañ wootoon ci béyti bi comme woote bu mel nii ci seen jëw ji teg seen kanam seen Mourou Sall bi ñu lijjantee ba xam mbooleem daayira yu mag yi nekk ñu làmbaay dafa woo seen i jëwriñ leen dañoo bëgg a daje ci làmbaay ngir ñu waxtaane ko sëñ Tuubaa ji ak jumaa ji woote boobu ginnaaw tam xarit dañ ko woote woon fii bi ñëwee mag ñi wax lii wax ne dañoo bëgg a jël liggéey bi jébbal leen ndax ñu mage nañ te bëgguñu mu laal suuf ña fa teewoon ku nekk joxe sa xalaat bañ ca jël nag jàpp ne buñ ko defee liggéey bi dox mooy dañ ñëwoon mbooloo yi fi nekk mbooloo mu ne nañ koy jël ñaar wala ñett ñu boole ko mu nekk ab commission boo xam ne ñooy taxawee liggéey xalaat boobu ba mu jibee ñëpp rafetlu ko ñu tàmbali ko jël ci sa dana ba amaan ñetti nit jël ko ci làmbaay ca kanam
jël ko ci Jaalibatul Maraaxib ak daayira Maam Jaara yi ci nekk ñu boole ko ak daayira soppee Serigne Saliou Diagne ñu boole ko mu nekk mbooloo moo xam ne ñooy taxawu liggéey loolu nag bañ koy def dañ koy jël ci mbooloo ya fa teewal rek waaye képp koo xam ne jiite nga mbooloo te woote boobu eggutal ci yow lii boo ko déggee bul xaar kenn dina woo téléphone yow ñëwal en tant que ku jiite mbooloo nga jokkoo ak jëwriñu liggéey bii xamal ko ne ko liggéey bi soobu naa ci boo ci mënee ànd yow ak ñeneen ñi ngay àndal ci sa mbooloo ngeen ñëw ñu ànd liggéey boobu liggéey bi nag ni ko bàyyi sàpp waxee leeral ko léegi li mu laaj dafa bari ndaxte dangay bàyyi sa liggéey di ñàkk sa alal waaye nag Sëriñ Tuubaa jar na ko te loolu nekkul lu yomb biñ commencé liggéey boobu ci ginnaaw tam xarit sëñ Moudou Sall daa ubbi ak groupe WhatsApp def ko bureau mboolem ñi tànnal ci daayira yooyu dugal foofu ñuy waxtaan ba jàpp ab daje dina ñëw fii ci Lambaye daje ko ak sëñ Ahmad ndax lépp lu ñuy def dafa war a am ndigal ñu ñëw fii daje ak sëñ Ahmad ak mag ñi mu toog ñu toogaat ci kanam sëñ Ahmad mag ñi leeral ko liggéey bi ni ñu ko bëggee ne ko teg nañ ko ci loxo ndaw ñi dañ doon ñëw nag ngir laaj si ndigal bi ñëwee ci sëñ Ahmad li ñuy jëkk a wax mooy fu ngeen war a dem yépp kilifa bu nekk ci tund wi da ngeen war a faa dem na ngeen fa dem leerale ko kon nii ngeen ma ko leeral waaye nag jumaa yi de yàlla dogal na fan yee ci ginnaaw sama xel nekkoon na ci leen ci Cheikh Mouhamadul Mountakha laaj ko ci ndigal li ñu yeesal waaye ba sama xel demee ci loolu moo koy bëgg far dégg mu woote liggéey bu rëy boobu ci jumaa yi Tuubaa ma ne kon lii ak loolu mën a ànd naa xaar ba loolu tàmbali ma soog a dem ci ndigal loolu ñu si tax ma wax daal di ñaax ci liggéey bi it nen na ngeen ci góorgóorlu ñaanal lu bu baax nañu insha Allah di ngeen ci am ndam kon lii moo sabab commission bii ngeen gis ma ci man mii di ndaw lii moo ma ci dugal man sama numéro amaan laa bokk ñoo ma tànn boole ma ci ñi war a ànd ci liggéey boobu mu ñëw ànd ci ñoom ci liggéey bii Lambaye ca kanam Serigne Ablaye Fall mi lañ tànnoon ak Serigne Moussa Sall ñu bokk ci liggéey boobu kon lii moo sabab woote bi tey woote bi nag liñ ci mën a leeral mooy lancement de projet lañ koy tudde ndax boo dee jóg di am liggéey booy liggéey boo xam dafa war a yaatu kàddu kilifa war naa jóg boo xam ne dina la jiitu yow fa nga jëm ba koo dem mu xam ne yow mii ci ndigal nga jóge kon kàddu kilifa yooyu lañ doon sàkku tey jii mu nekk loo xam ne dina wër àdduna si yépp ba saa bu commission bi jógee war a taxaw ngay laaj ñu xam ne kat lii ñu laaj ci ndigal lañ koy laaj kon xam naa loolu mooy sabab bi fépp foo xam ne dem nañ fa nag ci tund wi Serigne Pape Diouf mii mooy secrétaire général liggéey bi bind na ko wax naa dañ koy jox kàddu gi mu leeral na loolu insha allah leen nag laay soññee rek ci ndaw ñi bëgguma kenn kuy wax ne mag ñi dañoo naqari deret wala mag ñi xamuñu wala déedéet loolu waruñu ko wax ñun ay ndaw lañ mag ñi fi mu toll ci at ñun bu doon ñëw fii ñu ñuy saaga sax maa ngi jéglu ci baat bi dañoo war a dee ànd ak ñoom xam nga lu tax pas-pas bi ne ci ñoom at yi ñu am bu leen neexoon ne wàcc na waaye defuñu ko kon ñun li ñu war a xool rek mooy pas-pas bii nekk ci ñoom te nag dëkk boo dem ndaw ña ñoo jëmale dëkk ba kanam rawatina nag ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ay mbooloo yu ànd ndax bi ñuy woote lii dañoo xool mbooloo yi nga xam ne ànd nañ ba nekk wenn say ñu woo leen mën nañ cee cité Safinatoul Aman ak Lambaye ca kanam bokk nañ ci ñaari mbooloo yi nga xam ne ñoo ëpp ci tund wi li tax ma wax Lambaye ca kanam nag ndax yeneen dëkk yëpp am nañ ko di dëkk sàngam ca kanam waaye Lambaye ca kanam dëkk bi liggéey bi kenn da ko ci wër ji ndax ñun bu jógee ci ay dëkk ñëw fii ci kër Sëñ Tuubaa ji bu ñëwee pour ñu yaatu ak pour ñu gën a sawar ci li ñuy def dañu war a fekk waa Lambaye fees del su boobaa li ñuy def dañ ciy yaatu te dañ ciy gën a sawar loolu moom waa Lambaye dañ ci gën a defaat ab liggéey bu baax a baax a baax a baax te lépp lu ñu fiy def nag ñoo ko bokk waaye waa Lambaye ci ëpp lu ñuy jariñu ñoo ko bokk nag waaye waa Lambaye ci ëpp lu ñuy jariñu te jamono ji tamit dafa changé léegi ndaxte dëkk yi nekk ci tund Bawol yépp am nañu ay kër Sëñ Tuubaa am nañu ay jumaa li tax ñu bëgg leeral kii am ba mbóor àdduna bi yépp ndaw ñi nga xam ne fekk ñu woon jamono Sëñ Abdu Lahat ñu dégg lii ci mag ñi xam ne kër gii mbooleem tund Lambaye yépp ñoo ko tabax ci ndigalu Sëñ Abdu Lahat boobu mooy Sëñ Tuubaa kon liggéey baa ngi nii ñi ngi sàkku ci waa Lambaye ca kanam
ñu sóobu ci ba jeex tàkk ñoom moom man jàpp naa ne liggéey bi mu gën a mu doxin bu gën a gaaw ci ñoom la gën a gaawe daje bi ñu daje fii tey waa Jaalibatul Maraaxib ci biir dëkk bi dañ dëkk bi ñuy ñëw man mënumaa xëye mbéydal ñëw di dali basan wala may takk ay rajo ñu dëkk ci dëkk bi ñoo gën a man loolu ñoom ñoo xëy def aménagement bi yëpp bale mbaare ba mu set lal fi ay basan takk rajo yi togg fi ay añ kon dafa am ay liggéey yoo xam ne ni ci biir liggéey bi ñu dëkk ci dëkk bi rek ñoo ko mën a doxal kon loolu ñu ngi ciy def ab soññee nag la maa ngi ciy jëglu waaye nag liggéey bi ñoo ko bokk kon luñ ci war a wax rek dañ ko ciy wax kenn ku nekk man see gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ñu ngi jégalu baax ci guddal bi kon dañuy jox secrétaire bi Serigne Pape Diouf bi ñuy def tournée boobu ñu suñu ax ma digaloon dem nañ ci dëkk yu bari dëkk bu nekk dem nañ ci kilifa ga buñ ko fekku ci fekk nañ fa ndawam di waxtaan ak moom bismillah sëñ Pape. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di jiite ziar bi suñu bàyyi daal Diouf di bay Diouf ci leen ñaan ñooñu rek day doy sëkk ndax ñoo fi sëñ Aliou tey ni ko moo leeral ko lépp ci kanam mag ñi ñu ko jébbal da ko rafetlu lool ñaanal lu leen nag fu fi kilifa ak diine ne na ngeen fa dem leeral ko nii ngeen ko leerale ban jógee ci moom it def nañu ko ni mu ko waxee. dëkk yi daal mooy dëkk yi nga xam ne dem nañu fa yemalu fi nag ndax dañ leen fépp si fi nga xam ne fii dëkk diine la dafa war a def waaye ba ñu benn dëkk bu soobee ak dëkk yi dañ fa yegg ni ñu yegg ci dëkk yi yeese yi leeral yi waa koy jërëjëf sëñ Pape Diouf leeral yi am na solo dëkk yi ñu dem yëpp nag man trop ci délégation bi laa bokkoon waaye dëkk bu ñu ci demee ñan fay fekk dañuy am pas-pas lool ak yàkkamti li ñu leen indi ngir ñoom dañoo bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo doon taxawee liggéey bi ca jamono yooyu ñu am ci yëg-yëg boo xam ne boo leen ñu am ci délégation bi dañu leen soññal sax te it fu ñu dem benn baat la ñuy wax mooy kër gi de laaj na yeesal lii sëñ Pape Diouf li ci ay dëkk yu dem des na yeneen dëkk yu war a demaat waaye sax bu ñu koy mën ci dëkk diine yi donc boo dem ab dëkk bu nekk fii am na yéene dem fa am fa jëwriñ ñu góor ak jigéen na ko mag ña defee woon mu nekkal fa liggéey xam nga lii nekkul liggéey bu ndaw mbooloo mi mënuñoo doxal liggéey bi ba tey damay soññewaat ndaw bi ñu jaayante ñëw bokk ci ñi doxal liggéey parce que liggéey bi dafa yaatu lool ni ñu ko defee nii njëkke ko fii ci Pencum Lambaye li am yéene ji mooy boo dem télévision bu nekk ci réew am na yéene def fa ay plateau yoo xam ne plateau yu mucc ayib lay doon liggéey bi tegee ci xam-xam tegee ci lu leer nañ ndax jamono moo toll foo xam ne nit ñi bëgg nañoo def lu baax am nañu yéene ji waaye nag ay falaa yi tax ñu jox la seen dërëm de ci xam-xam nga koy teg ak ci lu leer nañ bu ko defee boo lancé sa projet commencé sa liggéey man nga cee jot sax loo xam ne nii kooku du dëgg Pencum Lambaye képp gis nañ ko ba tey kon li des te ñun ñi la des ñu ndaw man ñii seen wàllu wéy kilifa yi ñu war a def nañ engagé soobu ci liggéey bi loolu moom du ma ci dëj mukk di ko baaw nañ engagé soobu ci liggéey na ko suñuy bàyyi defe woon ak suñuy maam loolu rek mooy doxal liggéey kon jërëjëf Serigne Pape leeral yi am na solo lool bu ko defee xam naa ne bu ñu jógee jotaay bii dinañ fexe def ko nañ ko defee woon boo leen ko jur bi daal la nekk ñu jokkoo ak moom jàppaat ay daje ndax àdduna moom waxtaan ak sottante xalaat rek moo koy doxal incha allah si àlla ji ba jàpp ñu ngi lay bàyyi xel bu baax yow ci ñi jiite mbooloo ko bokk bisimilah kon xam naa dañuy woyal liggéey bi ñu jox Serigne Modou Sall moom jamono yu toll moom mooy jëwriñu liggéey li ko def jëwriñu liggéey bi it mag ñi laataa ñuy ànd ak ndaw ñi liggéey moom moo nekkoon ndaw li nekkoon ci seen biir nga xam ne moo doon jokkalante diggante mag ñi ak ndaw ñi ci ay kàddu fexe ba daje yi am bi nga xamee ne daje nañ ba tànn ci Lambaye ca kanam ak seen ko amaan ak daayira yi fa teewoon yépp ñu defar bureau bi moom mi yàlla ko ñu tabb ko mu nekk ci jiite liggéey kon Serigne Modou Sall la ñuy jox kàddu gi bu
noppee ñu jox soxna Xadi Diouf moo fi teewal soxna yi moom it du ñàkk mu yëkkati kàddu bu noppee nag ñu jox sëriñ bi mu wax daal di def ñaan bu yéwee ko incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbooloo mi ñu ngi leen di ziar di jël nuyoo bi di ko jox sëriñ Dame di ko nuyu di ko ziar di ziar bu baax si mbay di ko jaajëfal ci taxawaay bi nga xam ne ci la waaw xam naa kon ni ko sëriñ ma waxee rek day mel ni liggéey bi am na fu mu doore muy ci mag muy daal di leen xamante ne vraiment day mel ni moom ci commission bi jékkiwul jékki taxaw maanaam suñu borom moo natt lu mel ni nekk suñu xel ñu waxtaan ci mag ñi ñu muy yaatal liggéey bi tàllal ci ñëpp loxo bi ñu kon nangu leen ñu def ci ay jéego mel ni ñu jot daayira Safinatul Amaan seeni jëwriñ fekk commune dox daayira Jaalibatul Maraaxib Lambaye ca kanam daayira Maam Jaara soxna Ndey Seen daayira Maam Jaara soxna Xadi Juuf ak soppay Sëriñ Saalu Jaan day mel ni ñii ñoo ñi nga xam ne ñoom lañ njëkk a jot ci liggéey bi waaye nag mu nekk liggéey boo xam ne mën nañ ne mbooloo yi rek ñoo ko sosoon waaye dañ ñu ngi xaar ñëpp muy Lambaye képp ak département Bambey képp ak li ko war ñu ci waxtaanee ñi wax dëgg yàlla ñoom ci lañu taxawal réunion boobu nga xam ne moom lañ defoon te ñu xam ne liggéey bu demee nii képp ku bëgg a taxawal faaw nga def ko ci organisation liñ ci njëkk a xalaat nag mooy taxawal bépp bureau boobu nag faaw kon mbooloo mu ci nag ñu jël fa ñetti nit ko defee ñu composé bureau bi ñu tax wéy waxtaan wi ba jataay bi ci def ak sëñ Ahmad bu nga xam ne sëñ Ahmad dañu ni sëñ àll bi moo ci féete mag maanaam bi ñu jógee ci sëñ Ahmad sax sëñ daaw lañ ci gën a teg par maanaam bi wax fii ci la ñu def commission boobu doon wër noonu ko Pape Diouf doon liggéey ba day mel ni bi ñuy taxaw gàmm ci la ñuy door di toog si daaw wax dëgg yàlla ñu rafetlu ko ñaax waaw day mel nag projet képp koo xam ne teg nga ko war nga am li tubaab di wax feuille de route ndax day mel ni boo nee barab sàngam laa jëm war nga xam yoon bi ngay jaar ba àgg ci yàlla dogal na boobaag léegi ñu ci def ay xalaat ba am pexe yu ci indi yoo xam ne jàpp nañ ne dinañu jàpp na liggéey bi amaana lu mel ni bloc yi nga xam ne day mel ni gis nañu Touba ca kanam di ko doxee yàlla dogal ñu ne kon nañ ko liggéey mu nekk borom yoo xam ne defar nañ ko bloc yi 1000 francs ak bloc yi téeméer waaye dañoo bëgg mu nekk doxin boo xam ne ni ko Touba ca kanam def doxee lépp dëkk bu mu dem ñu jox leen ko ñu def weer wu dee diggante le premier ba le 10 ñu jaay maanaam bu doon ci ticket lan lañ ci jaay bu ko defee ñu versé commission bi xaar weneen weer ñu daal di tàmbaliwaat ba amaana li ñu jël mat bu ñu laajaatee ñu joxaat leen waaye daal liggéey bëgg nañ ko teg ci organisation boo xam ne nii benn pertement bu ci am ndaxte lu mel ni bloc yi dañ cee def xaalis donte bari na bëri waaye projet bi jëm kanam rek lañ ci bëgg lu mel ni wàllu xaalis tamit képp ku ci liggéey moom dañuy laal organisation rawat na loo xam ne nii dañ ci laaj social war nga koo teg loolu leer ndax waaye nag ñu ne loolu rek doy faaw ñu wut benn collecteur boobu ñu wut benn portable boo xam ne liggéey bi rek moo koy tax ñu ubbil ko compte Wave compte Orange Money bu ko defee ñi ne ci réew mi ak bitim réew képp koo xam ne yéene ngaa barkeel ci liggéey bi nga jaarale ko ci numéro yooyu
boobu tamit biñ ko tànnee waxtaan nañ ci ak ni ay nit waaye képp koo ko wax mu ne la kooku di dal na si xel kon foofu moom lañ ci fas yéene doxe ba defee producteur bi sax dajale ak waaye xalaat nañu am compte banque maanaam dafa mel ni jamono dafa xaw a xaat waaye rek jàpp nañ ne bu ñu weesoo jataay bi compte bi moo ci war a topp nekk compte boo xam ne dañuy fexe ñëpp jot ci compte banque association ku ne xam ne muy doxe amaana man nañoo dere kenn mu leen dugal xaalis ñëw indi ñu reçu waaye day mel ni nit génne fa xaalis léeg-léeg nay laaj ñetti membre yoo xam ne dañuy présent fi signé ñoo xam ne ñii association moo di ñëw liggéey bi ci yoon boobu rek dañ bëgg mu tege ci bu ne xam ne compte banque association léeg-léeg dina laaj nga am registre commerce wala nit yaay bu ko defee nit yaa boobu tamit dinañu permettre compte Wave bi ñu mën koo yaatal ba tey bu doon 100 millions sax ñu mën ko jël dugal par jour ndaxte compte commercial la te compte commercial boobu faaw nga am nit yaay waaw bu ko defee compte bi na nekk compte bu yaatu boo xam ne bu la neexee dugal 100 millions ci jour bu la neexee nga génne waaye bu dul loolu Wave 2 millions nga mën a def par jour 2 millions nga mën a génne kon nit yaa boobu bu ko amee dina bu demee ci point Wave mën a yaatal compte bi kon day mel ni liggéey boobu maanaam xalaat yi stratégie yi lañ ci amagum ba ñu gën cee xalaat ba bu fekkee ne am na yeneen yoon yoo xam ne amaana moo gën a gaaw bi wax dëgg yàlla ñun réaliser projet rek mooy tax projet bi nag mooy kër si tubaab yi ak jumaa ci bu ñu amoon 100 millions duñ ne dañ koy def ci kër gi yëpp ñaari projet la yoo xam ne lu ci nekk daa taxaw benn kon buñ demee ba di ko def buñ ko defee ak xel waaye dañ ko def ci kaw organisation kon loolu ñëpp lañ ci dalal suñu xel te xam ne ñëpp rek lu baax la ñu bëgg kon day mel ni liggéey bi daal foofu la tollal nekk liggéey boo xam ne ñu ciy daal la loxo ñëpp ndaxte nekk na liggéey boo xam ne nii diis lii du loo xam ne kenn ak ñaar rek moo koy def képp koo xam ne am na volonté ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi faaw ñu loo xam ne nii dañ la ko dénk nga téye kon daal mbir mi noonu la demee di ci tànn loxo ñëpp si moom. jërëjëf Serigne Modou Sall jëwriñ kàddu yi leer yaakaar naa am na ci bari loo xam ne leeratul ci boppi nit ñi leeral nga ko waaw ndax mbirum xaalis moom fu mu dugg rek war a laaj organisation te li nga ci wax nii dalal na xel ñu ngi lay jaajëfal bu baax yàlla gën a kàttanal kon xam naa waaw mu mel ni am na ci ñoo xam ne biñ déggee liggéey bi rek ñoom xaaruñu sax ñu tàmbalee laaj ñoom dañoo daal di joxe seen barkeel xam naa bariwut waaye du ñàkk nañ jox sëñ boobu mu leeral ñoo xam ne dañoo dégg liggéey bi rek xam jaaru bu jaaru ak jot bu jot rek ñu daal di joxe ci saa si ñoom lañuy joxe ñooñu ab soññe lañ ci liggéey moo tax faaw ñu wax ko nit ñëpp dégg ko kon xam naa dañ koy joxal kàddu gi. waaw ñu ngi leen di jégg bu baax day mel ni sax foofu la ñu waroon a njëkkee waaw kon liggéey bi day mel ni yoon wi ci gën a gaaw mooy ñu jëf ci jëfi murit daanu ci ab jël liggéey bi jàll ci dëkk day mel ni daayira bii ñuy wax Himmat Rabbil Aalamiin ñoom jaayante nañ ñetti tonnes si buñ ko doon xeeb ci xaalis dina mat 300 000 Ibrahima Sarr commerçant Lambaye jaayante nañ ci tonne si ak soxna Seydou Diouf moom Baye Ahmed Diouf ngay def moom it jaayante nañ ci tonne si kon liggéey bi ñu ngi xam lépp. maa ngi jéggalu dafa am ndaw boo bëgg a leer loo xam ne ni bu ma liggéeyaloon ci biir fi mu ne xam ne fu mu toll wuti xaalis ami moyen bu ñu demee ba am ko nag
lépp Sëriñ Tuubaa ko suñu yéene mooy defar lépp nañu di mooy bu demee mooy ba teg de fu ci gën a jàpp ñu defar waaye damaa bëggul loolu di indi benn xëccoo di ci am bu mooy yéene ba tegu rek fu ñu seet ne moo ci gën a jàpp dañ di gën a jóge foofa rek ñu defar ko loolu laay wax bàyyi daam pour bañ a léeru ay moyens lañu toll fu ne bu demee ne ba moyens yi dem fu jàpp fu ngeen kii bi fu ngeen jàpp ne foofaa gën a jàpp est ce que defar loolu ndax lépp Sëriñ Tuubaa waaw loolu laa bañ moo liggéey ba tuuti jàpp waaw kay jërëjëf loolu moom yaakaar naa ne da ci am te liggéey bi moom ñun ñuy wàllam suñ ko joxee dayo bi ko war a jox nit mën naa ñëw sax ne bàyyi leen bâtiment yi nit mën naa ñëw sax ne naa leen bâtiment naa def liggéey ñu ngi toll ci rek ñun ceeb dayo bi jox liggéey foofu la toll parce que Lambaye moom dëkk la boo xam ne ñëpp a ko xam dëkk la boo xam ne ñëpp ci am yéene ndax cosaan laa tax mooy boobu ñu am nag nañ ci gën a bëgg rek dëkk boo xam ne foo ko ci am ñu xam muy gan dëkk boo xam ne foo war a ñëpp am yéene joxe ci muy ñaar loolu doon sax kon ñun ñii nga xam ne ñoo fi nekk nañ jox dayo bu liggéey bu kawe liggéey bu ngeen fi dégg muy kawe dañu koy yëm day man ay milliards ceeb nañ ko tolloo rek noonu lay toll ñun luñ bëgg ci Lambaye war naa mën a nekk parce que ñu ko def am na fi wërsëg bi am na fi lenn dañ tay sàkk ko sóobu ñun ñu war a sóobu nag sóobu ci liggéey bu wootee ñu wuy si bu ndeeru ñëw xam xaat génn joxe ko bu loolu amee incha allah dañ bëgg mën ko waaw kon xam naa soxna xarit moo fi teewal soxna yi dañ koy jox kàddu rek mu def kàddu yoo xam ne mën nañ ne ab woote rek yoon ak ab soññee ci mbokki soxna yi rawatina nag daay Maam Jaara yi nekk ci tund bismillah bismillahirrahmanirrahim ñoo ngi santaat yàlla bu baax di nuyu waa jotaay bi yëpp la ki ci gën a doon mag ba ki ci doon doon di siyaare suñu waa mu tedd bii di sëñ Daam Diouf moom seen teew Diouf moom sëñ Aliou Diouf laa moom ñu bokk moom lépp nag mooy suñu kilifa di tuub bu baax di jégalu kàddu yi ma yëkkati seen kanam maa koy tuub bu baax di la ko jégalu dama ko ñëkk jégal ndax kilifa yu doon nii waruñoo toog ma yëkkati kàddu xëy na jotaay bi ak liggéey bi moo demee noonu waaye maa koy jégalu bu baax a baax a baax leen ko tuubal bu baax di ñaan seen borom yàlla defal ko jàmm ak wér ak wérde ak jàppal ñu te dimbali di bàkki Seexul Xaadim bàkki Seex Aliou Diouf Lambaye mi tax jotaay bi ñu toogee ndax damay wax ne fii suñu pénc maam bi lu fi waaye def lu dul liggéeyal Seex Aliou liggéeyal Sëriñ Tuuba liggéeyal Sëñ Mor Maane liggéeyal Sëñ Mbay Tergaan leneen loo fi toog day naax saay ci lu wér day naax saay tey seeni jéego niilu seeni jéego raabu seeni jéego naax saay ku xool Lambaye xool pénc nii xool Sëñ Tuuba gii saa boo génnee sa kër tooloo pénc mi sa xol day seen guy nga jaakaaroo bi may di sa xol seen guy kon na ngir war a xam ne ñun ñëpp lii dugg nag sama mbokki jigéen ñi nag yooyu soxna yi ñoom laay soññ bu baax soxna day seen dafa génn waaye maa ngi soññ ñëpp ngir yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuuba Seex Aliou ak liggéey bi maay bi kër Sëñ Tuuba gi ndax defaluñu ko kenn suñu bopp lañ koy def mboolem ñuy tund Lambaye fuy nekk ci waaye nekk ci tund bi di wuyoo ci Lambaye laa bokk ak arrondissement Lambaye di département Bambey réseau Diourbel ñoom lay woo ci liggéey bi ndax la ci waaye bi sa bopp boo ko def kenn du jël ñàkk jàmbur di ko jariñu yàlla du jël ñàkk jàmbur fayee ko kenn di borom ko te lépp lu ñu ci def muy man sama moroom ku ci ëppale kenn du la ëppale nañu góorgóorlu waa bu baax ñun soxna yi daf ci am nag ñoo xam ne nii faaw dinaa ko wax ndax yëfi àddina dañu leen a dëgmal ba faale ñu lu fi ëllëg lu ñu tardé ñun soxna yi looloo ñu tardé góor yàlla yi moom macha
ne ñoo gën a bëgg liggéeyal Serigne Touba ñoo gën a jaayante ci Serigne Touba sàkkatuma laa kilifa yi leen nekk ñun soxna yi liggéey bu tardé ñun soxna yi ci ñun ñii la tardé ndax boo bëggee lii kee bëgg lee ngay wax ak moom bu la déglu il faut boo bëggee doxal il faut am lu ca des ndax lépp doo ko man ñun soxna yi nañu góorgóorluwaat jaayante waat takkuwaat laxasaayuwaat liggéeyal yàlla liggéeyal Serigne Touba liggéeyal suñu bopp doolu sëñ Aliou Diouf ci cër bi ñu du dibbal te yàlla tax liggéey bi noo ko moom ndax bu jógee ca àll ba ne tudd dëkk Lambaay boo fi duggee sa xol seet boo génnee tudd Lambaay dem ci àll bi koo ne Lambaay laa dëkk bàkki Serigne Touba Mbacke yóbbu ko dinañ ko def ñu teg la ca kaw dina nee koo ne kii Lambaay laa dëkk mu ne yow dafa nga dëkk bu yàlla dëkk la mbaa damay génn di dem ci milieu saa bu nekk ak soxna xaj mi Lambaay la dëkk dañuy wax yoo xam ne nii laa wax dangay bëgg a dolli quoi sax ci Lambaay defal leneen te gis naa ci Serigne Touba ne bàkki Cheikh Aliou Diouf sama maam liggéey bi su ma amoon loo xam ne nii dama koy def wàññi ko teg ci seen loxo ni sama yéene toll ni sama am tollal dama koy teg ci seen loxo ne leen lu waaye di andi sa àddee na la ci fekk ci lu wér waaye soxna yi nanu góorgóorluwaat na soxna yi nanu jàppaat nanu dooliwaat suñu bopp ngir yàlla ak yonent bi Cheikh Aliou ak sëñ Bay Teddaal ak sëñ Mor Maane May ci liggéey bu rëy bii ñu liggéeyal càkkeef gii ñu sàkkal ndam lii ñu wutal nu dëggaaloo ko dëgg ko te mënuñu buñ ko doon maasale bés ko suur bokk jàdd suñu ko doon suur lii ñu liggéey mënuñu ko suur mënuñu ko maasale kon nag dama war a santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax te jàpp ci bu baax a baax liggéeyal suñu bopp liggéeyal yàlla liggéeyal yonent bi liggéeyal Serigne Touba ñun soxna yi góor ñi moom macha allah xale yi doon ay tuut tànk yoru daayira ci dëkk li sëñ moo wax basan yii ba ñu xëyee ba tey ñu ngi ci bale ñu ngi ci lal ñu ngi ci tekkalaat ñu ngi ci def lépp lépp luy liggéey ko sëñ Touba bi jumaa ji mbaar nii saa boo fi duggee seen nit te ñoom nga fi fekk kon nag ñoom ñu dara sant la ñoom ñu dara doole lañu ñu ay jàmbaar lañ te bëgguñu dara lu liggéey Sëriñ Touba maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di tuub bu baax di jégalu di ñaan sa borom yàlla yal na yàlla yeggale jàmm te defal mu ndam te ñu am ci lu koy suñu jot di bàkki si xaar bi Lambaay barke maam borom bu baax sant naa baax tey tuub naa bu baax jégalu jërëjëf kàddu yi rafet na. waaw jërëjëf sama xarit kàddu yi rafet na pësee fu may mu mel ni kon jataay baa ngi bëgg a yàgg di jégalu kilifa yi bu baax toogaay bu yàgg di jégalu ngir kàddu yi yëkkati ak taxaw di ci di wax xam naa li jébbee ko laajal ñu koy jégalu bu baax a baax xam naa kon dañuy bokk teewlu Serigne Dame mu joxe ay kàddu yu soññe ak digal ci liggéey bi nootee mu defal ñu ñaan ñuy def incha allah bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. mbokk yi fi teew ñu ngi leen di jot li ñu yor sëñ Hassan Diouf ñu xeet ko sëñ Aliou Diouf naa bàyyi ñaan mu yàgg ci wér ak mboolem njabootu sëñ Aliou Diouf góor ñi ak jigéen ñi leen jaajëfal ci jotaay bii ak li tax ngeen amal jotaay suñu xool seet na si buy kon ñu bëgg waxtaan tuuti ak yéen ngir nu doole suñu pas-pas ak suñu kóolute ak suñu bëgg ak suñu yaakaar ak suñu doylu ci Sëriñ Tuuba ngeen xamal ne jotaay bi lu mu yàgg-yàgg ndax Sëriñ Tuuba mas ni julli de ay di topp ci ginnaaw bi julli suñu borom def muy taw sëriñ bi julli ba julli ga mat mu ne mbaa kenn bàyyiwul julli gi ndax taw ñu ne ko déedéet nag mu ne waaw julli gi taw te moo nga nekk ci bàmmeel muy tàkk te amul la ko fay
te roy ci doomi Sëriñ Tuubaa yi ak magi Sëriñ Tuubaa yi yàlla Sëriñ Tuubaa li ñu fi jógee 1927 jumaa ji Tuubaa ji taxaw kër bu ñu naan Sëriñ Tuubaa la bu ñuy yéege boobu amul bàyyi fi ñu mat sëkk ak xam sëriñ moo tax ñu def jumaa ji ni mu mel def kër Sëriñ Tuubaa yi ko uuf la mu mel ba kuy dégg Sëriñ Tuubaa foo ko mën di dégg ay jàlloon boo diggee ba tiim ko xam ne Sëriñ Tuubaa nii la war a mel parce que Sëriñ Tuubaa defal ko boppam bàyyi fi ñu mat te xam ko te bëgg ko ñoo def noonu nii ginnaaw kon kenn ku ne pénc ma nga nekk bëggum Sëriñ Tuubaa moo fa nekkal war ngaa roy ci ñooñee ba kuy dégg mag moomee dégg jaloore ba dikk fañ ne ni fii la mu dëpp moo leen war a dégg ndax boo ko doon xool raay rek mu sori ak jumaa ji ndax jumaa ji moo war a raay ndax kenn ku ne xam ne li war a indi ay bagage ci raay la mën a tege jëlee li naa nasaraan bi gàllankoor ku ne gàllankoor bu suñu mënu Mustafa gàllankoor ku ne waaye yàlla dogal mu ànd ak magi Sëriñ Tuubaa yu xam-xàmmee ñu jaar fi war a jaar ba ngànt mënta am ñu tegalaat ko loo xam ne dañoo jàpp ne suñu mënu Mustafa bu ko mën a mënu ji ndax bu ñu nee am raay dañuy indi fii raay bi ñu ne la bu àggee maanaam ñiy liggéey ci raay bi tant de personnes nga war a jël bis bu yàlla sax kenn ku nekk nangam nga koy fay loola boo ko xool ne bis bu yàlla sax 450 kilos ceeb ngay sóor ak yaari nag par jour loolu bu ko wax ko nit Sëriñ Tuubaa ci jamono mu dellu ginnaaw 450 kilos ak ñaari nag ak la koy togg ñu ne ko personnel bi liggéey bis bu yàlla sax loolu mooy seen dépense te kenn ku ne wàcce la koy fay mu nangu murid nangu murid engagé wu dugg ci waaye murid ñoom Sëriñ Tuubaa jar na lu ne kenn ku ne boo liggéey ba ngoon ñu defal dañ lay fay nga ne liggéey ma ngir fay kon loolu du fi jóg xëy na nit nag mën nañ ko xam mën nañ ko bàyyi xam waaye dafa am lu nit day gis ba xam loo xam ne da koy teg fi kanam te du soññ kon loola mooy lii ngeen di tudd ci kër bii ak jumaa ji day yi fi daje yëpp ak yi yéen ñëw ci teewul ñu ngi jaajëfal ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp dina xam ne turu daayira yi ñoo bokk waaye daayira yi yëpp liggéey Sëriñ Tuubaa ba mën nañu def tur yi nag moo xajal kii tudd nii waaye ñoom dong ñoom maanaam seen liggéey bépp Sëriñ Tuubaa dong ginnaaw ñoo bokk ak liggéey nag te liggéey bu mel ni tax te kenn liggéeyul suñu borom ci kaw suuf ba Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf lu ko gën a liggéey jàkk ba jumaa kon nag ñëpp futti ko ci kenn ku ne boole ci loo man ak loo mën nag ñii nag nga xamante ne bii tey ñoo leen tudd daay nit ma rabbil aalamiin boobaag léegi ñu yàgg ci lool te suñu borom sutural leen doon luñ tëri te kaw ñu Mustafa suuf buñ njëkkee tey ba am ñu doyloo di ko teg ci seeni loxo kenn ku ci ne sa kàttan wàññi ko la waaye seen xel lu bari te wóor na ma ne bu leen wóor na bu ko tegee ci loxo yi mu laal sax ñu ko ci teg ndax kat Sëriñ Tuubaa bu tollee ci xaw nag yi di jiite mag yi dañ ko yëram nag ko ne boo seetal ci fer yi mu ne sëñ Modou Moustapha muy jiite ndax li nga toll ba mu waxee bàgg dafa li yàlla gën a bëgg mu wutee ko ma ci aw man ci lu may nekk li yàlla gën a bëgg muy julli la ko maanaam moo ko àggal ko julli sax dañ ko yërëm rek ndax fi na ji ak mag te booba sëñ Modou Moustapha nag ak ñoom ñu ne ko mbàkk boo wutal ko la ci aw ndax mu àggal mu ne li yàlla gën a bëgg su ma wutee ko ma ci aw nag ci lan lay nekk xam nga mu ne ma sax du am loo yor sañ nga koo laaj waaye bu tontu am loo cay teg kon loolu day junj mag ñi liggéey bi ñu doon liggéey jox nañ teg nañ ko seeni loxo de waaye seeni bët seeni nopp seeni xalaat seeni xol bis bu yàlla sàkk bis wax ngeen nag yéen ndaw yi dal seen xel parce que yéen lu na xalaat buñ ko ci nopp mag yi buñ ne rafet mu ngi buñ ci soppee dara ñu ànd te buñ ne ko pare duñ ko loolu dal sama xel
dañ cee barkeeloo 300.000 xam nga mën nañ leen a jox yéen bi ñu yenoon ne leen yenu leen ko rek te yenu ci waaye bu ñu leen joxee yéen ba noppi 300.000 yii dana bëggul kenn jëkkunu ci bëggul kenn ëppalenu ci moo tax mu teg ko seeni loxo moo leen xam ne bàyyi dellu ginnaaw kon loolu ab soññi la ci yéen bismillah na ngeen xam ne soññi nañ leen bàyyi wuñu yokk wuñu tay dañoo bëgg jéego yu gën a baax dañ xam ne loolu borom gàtt na ko man bëgg lu gën a yaatu dañ xam ne jamono fi ne toll na foofu dafa am na xam-xam dinaa bu yàlla wóyee bu sell bu ànd bu taalibe bu dee woote moo ci gën a gaaw loolu moo tax ñu jox leen waaye suñu xel dal na ci loxo yi ñu ko teg ndax li ñu soxla ci yooyu lépp am na ci yéen mbokk yi alhamdulilah rabbil alamin ndax de yàlla bu bindee li ñu ne àddina du jàpp du yàqu kenn mënu koo jagal ku ne mën naa ko jagal ko dëgg ku ne mën naa ko yàqu ko dëgg yàlla ko bindee ñu ne waaye noonu bu ñu góorgóorloo ba bokk ci waa kër Sëriñ Tuubaa bokk ci ñuy defar bokk ci ñuy jëf nan sant yàlla sëñ Aliou nag ba woon mënu koo fay kenn ba mu jógee Sëriñ Tuubaa te na ko dan war xamante ne day ba di ay ne yaa fi jëmi ñëw dellu la mbay comme yoroo bagaasam daaru juf gi la bàyyi ñun ma dëkk ci kër ndax laa bàyyoon dem foofee la ko Sëriñ Tuubaa andil mu def ko ci làmbaay bi kon ku ne man maa yàq dëkk bii day yàq waaye du yàq te bis bu yàlla sàkk ngeen di gën a gisati màndargam ne lii ko baax fi nekkal ndax loo leen
tarkalla jërëjëf Diouf jërëjëf ka ñuy dénk xarit ko moom jërëjëf Diouf jërëjëf sant yàlla ngi yàgg tëwër barki borom Tuubaa ñaata yi mat na sëkk jërëjëf jox ko waxal bi sëñ Moussa moom sëñ Bàcc mi ngi nii sëñ Moussa moom sëñ Bàcc sëñ Moussa moom sëñ Bàcc Diouf kii sëriñ Cheikh naa doomi bàjjen doomi soxna Mariam Diouf la sëñ Cheikh naa moom soxna Mariam Diouf jërëjëf sant nañ baax yéen ko moom ne yéen dañuy liggéey de sëriñ bi mbooloo maa lay sant bu baax waa commission bi ñu lay sant bu baax a baax pour ki dem bokk moon ci siyaar waaye maa ngi déglu audio yi ci sëriñ Moussa Diouf di wax ne dénk nañ leen bu baax ci zaahir ak ci baatin nag maa ngi koy dégg kon mu ngi noonu ñu lay jébal suñu bopp bu baax ci lépp liggéey daal am na yéene ci waaye nag yaa ne suñu kanam waaw ñu ngi sa ginnaaw ci lépp zaahir ak baatin jërë ngeen jëf ñu ñaan waaw bàyyi ma ngeen baal ma fekkee mujj yaari kàddu yi may leeral nag ci sëriñ bi mooy liggéey bu tedd bii suñu kanam di jumaa ji sëñ Thierno dafa xëy woo ne ma demal woon ma Amari Njaay ma daw dem mboolal woo Amari Njaay Amari forog la yor tiit lool nu jeexlante na agsi fi sëriñ Thierno ne groupe mu ne ko Amari mu ne ko Diouf mu ne ko Amari mu ne Diouf mu ne ko Amari mu ne ko Diouf ba mu ñetti baat mu ne ko jumaa yi Sëriñ Tuubaa jii laa bëgg nga def ci suuf boo delloo sa kër loo am dikkal def ko ci jumaa yi Sëriñ Tuubaa jii bu ëllëgee da nga fi bàyyi ko man nii la ko digal ma bàyyi ko fi liggéey boobee nga liggéey Sëriñ Tuubaa ji jumaa ji liggéey boobee des ku ñëw dugg ci jumaa ji gis liggéey bi xam ne yaa ko liggéey yi woowa dina fekk saa sa taxaw dina fekk fa nga tëdd ba ba saa di taxaw daal di ko des Amari mu ne ko Diouf mu ne ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké kat dal ma ne sëñ Thierno ma ne ko Mbacké mu ne ni dali fii ba Makkatal Mukarram day yaari jumaa rek a fi wecci bakkan diggante fii Makka di jumaa joo fi gis jumaa coobare la ak jumaa kàttan waaye jumaa doog fi def mu ne dinaa fi def mu ne boo fi defee ma jël sa bakkan sëñ Thierno mu ne am na ko jumaa Tuubaa ak Lambaay rek a ko doon ci kaw kon nga leen delloo si suñu kaw dañu ne mag ñi dañu ne sagar am mën na la ko gën a wóoree mooy li ñu dal dañ delloo seen xol yi ñi ko sang bi wax nun fóot xol yi te si bi daraja yi ndax nara nara duna nara ak duna dafa am daneen delloo si xol yi te ci daliku peinture bii ak jumaa ji ak carré bii maax bajaan sunu doom ji rahmatullah alayhi moo ko fi ñaar ñi dañoo jaayantewoon ci seen wërsëg def si lu ne fan tey doomi Lambaay kon yéen ñi di doomi Lambaay lii sëriñ bi wax nanu doy sonn kenn defal kenn lu faay def boppam la ko defal man naa mën a saa yéen fari na fi ngeen baax jërëjëf waaye moom kàddu yi moom mënta na ñàkk ci jotaay bi jërëjëf kàddu yi sëñ dëgg la jërëjëf kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di ko tàmbale ci sëriñ bi di ko sant bu baax bàyyi saa teen laa jox nga sant sëriñ bi waaw ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di yàlla sagub Lambaay ga ñu lay ñaanal soo fan gudd yàlla taxawaay bi yàgg barki borom Tuubaa ñu ngi ziar mbokk yëpp kon xam naa dañuy jox sëriñ mu def ñaan rek liggéey bi buñ fi jógee insha allah ku ci jóri war a jokkoo dina jokkoo ak yow buñ wootee ñu wuy ji mun laaj xalaat ñu wax lañ xam mun laaj luñ am joxe rek Mbàkke
waaw mi ngi ci képp nañu wax par bureau ko bureau bi wala maanaam am nañu fi waaw waaw dama wax ne ko envoyé li jëwriñ la bañ waaw jëwriñ sëñ moo dane dañoo ubbi groupe WhatsApp bu mag boo xam ne tund Lambaye gépp la su ko defee lien bi dinañ ko envoyé jëwriñ sa Lambaye ca kanam mu jàllale ko foofu waa Lambaye gépp mën cee dugg ndax it jamono ji moo ko laaj comme liggéey bi moo toll foofu moom dañuy bëgg lépp luñ def ñëpp yëpp groupe boobu maanaam moo dem tund Lambaye gépp moo tax ñu ubbi ko defee ñuy sàpp ci gaañ ko ci dugg rek nga koy teewlu ñu nangu ñaan Amin.